mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu di leen ziar di dellu si ci sunu tomb bii di xadiisu bis bi comme ni ñu leen ko waxee di ngeen ko am bés bu ne ci weeru koor yi incha allah ñu ci ànd ak sëriñ Abdul Quddus ibnu sëriñ Abdurrahman di ñaan itam képp koo xamante ne yaa ngi teewlu xadiis yi rek soo ko mënee nga def commentaire joxe sa xalaat ci xadiisu bis yi incha allah di sàkku yi tamit ngeen di abonné te yaatal vidéo yi bokk na yi tamit ci li nga xam ne dana tax ñëpp mën a jot ci vidéo yi bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi kon ñu ñëw ci xadiisu ñeenteel. waxan samura ibnu jundub radiyallahu anhu anna nabiyallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal minhum am na ci ñoom man koo xam ne taquduhu dana ko jàpp annaaru sawara ilaa kaabayhi ba ci yaari dojor ya wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne taquduhu dana ko jàpp ilaa rukbatayhi ba ci yaari bati wumum ña wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne taquduhu dana ko jàpp ilaa xujzatihi ba ca géñog tubayam wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne taquduhu dana ko jàpp ilaa tarquwatihi ba ci dandi baatam rawaahu muslim. samura ibnu jundub ibnu junaada yàlla doo lay gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne waa sawara am na ci ñoo xam ne maanaam nit ñi kenn ni seeni bàkkaar toll noonu lañu rawantee ci nañuy mettilee ci sawara. am na ñoo xam ne seeni ñaq ci sawara day dem ba toll lañ seeni dëgër. am ñoo xam ne day dem ba àgg ci ay bëti woom ya. am na ñoo xam ne ñaq wa day dem ci ñoom ba àgg ci bu ñu takk fa ñuy takk seen tubay ci suuf jumbax ba. am ci ñoo xam ne nag ñaq wa day sore ba àgg ci seen dënni baat. nga xam ne ni ñu waxee naa sawara bu ëllëgee moom jahannam li ñu wax naan day wëri penc ma yëpp ba siraat dong may am fuñ mën a jaar. bu ko defee nit ñi nag fam leen di toll sawara wa day wuute kenn ni seen i bàkkaar wuute woon rek mbugal ma daal ci sawara duñ ca toll. am ñoo xam ne sawara da leen àgg ca seen i dajal rek am ñu dem ba àgg ci seen i bëti woom am ñu dem ba àgg ci seen i fi ñuy takk seen tubay fi ñu toll gën am ci ñoo xam ne dem ba àgg ci seen dëndi baat yooyu lay firi rek naan alxujjata maa qabil isaar taxta surra nit ki bu takkee tubayam fa mu yem rek foo lañ tuddee alxujjata. tarquwa nag bi fatxi taa wa dammil qaaf hiya alxadmu alladi inda saxrati naxar kooku mooy dënd baat. wal insaan tarquwataani fi jaanibi naxi dënd baat yooyu nit ki am na ci ñaar ci xóotu dëndam. wa an ibni Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal yaquumu dana taxaw annaas nit ñi rabbil alamina ñeel borom mbindeef yi xataa yaxiiba ba dana fàddu ahadum kenn ci ñoom fi rashin ci ñaqam wa ila ansaabi usnay ba ca xaaju yaari noppam ya. xadis boobu muttafaqun alayhi. wa rashu alxaraq rash baat bi naan alxaraq mooy ñaq rek. ibnu Umar moo ko Umar yàlla dolli leen a gërëm moo nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne nit ñi bu ëllëgee buñ dekkee ba taxaw fa kanam seen borom da nga ci gis ñoo xam ne na muy taxawaay ba na muy mettee ak na muy tàngee jant ba nañ ko xëcc ba mu tàng lool na taxawaay ba metti daal ak na muy tàngee day dama dem ba seen ñaq day àgg ci seen i nopp nga xam ne ñaq wa day seet di bare bari ba weesu seen dënni baat weesu seen gimiñ nalaab leen ba àgg ci seen i nopp. xadis yooyu yëpp ñu ngi ci baabul xaw fi ba tey rek ci la nekk. yonent bi da koy jàngale ngir jullit bi man ca waaroo te nga xam ne it moom nii lay demee
mbokk yi loolu mooy xadiisu tey bi doon yi tamit xadiis bu am njëriñ doon na xadiis bu am solo di ñaanal sëriñ Abdul Quddus ibnu sëriñ Abdurahman lépp loo xam ne namm na ko def rek comme ne wajuróom woon sëriñ Abdurahman yal na yàlla kàttanal ko ba mu def ko bi barakati Cheikh Khadim kon nii lay demee saa su ne incha allah di sàkku yi tamit di leen fàttali sunu émission bi di sama laaj bu fekkente ne toppagoo ko flèche bii nga xam ne moo génn ci kaw boo ko laalee incha allah da nga mën a dem seetaan ci benn tomb bi sama laaj bi tamit doon na tomb bu am solo doon yi tomb boo xamante ne képp koo xamante ne am na bu laaj rek mën na ko caa jàll incha allah bu ko defee danañ ci mën a ñëw ak sëñ Abdurahman mbokk yi ba beneen incha allah.